mbokk taalibe Taïba yëpp waaye di jël nuyoo bi nag di ko jox sunu xalifa a Cheikh Ibrahima Ba di ko ñaanal yàlla may ko fanu gudd ak wér-gu-yaram defal ñu ko ñun ñi fi teew ñëpp ak képp koo xam ne bëggoon na fi teew daanaka rek kàddu gi du mën a gudd ndax tey fii taalibe lañu fii taalibe sax nag la ñuy mën a nekk fu ñu nekk ndax loolu mooy le premier fondement ci sunu dund mooy nekk taalibe su ko defee nag lépp lu ciy tegee daal di ci tege ñu ngi tatagal waa Taïba yëpp ak délégation yi nga xam ne jóge nañ fu nekk ñëw fii waaye di nuyu aussi la délégation du maire de Kathiot sunu frère di monsieur Cheikh Wilane ñu ngi koy nuyu bu baax fii ci commune am di la commune de Kathiot di wax rek ne ñu sant yàlla bu baax di wax alhamdulillahi rabbil alamin gannaaw bu ñu yàlla mayee ñun ñëpp ñu bokk bërëb bokk jamono muy waxtu nga xam ne nag bés yi day dem rek bu ñëw rek jàll waaye acte yi nga xam ne moom la ñuy posé yooyu dafay des wax nañ ko wax nañ ne nañu ñaan jàmm ci Sénégal waaye ci dëkk bi waaye nag dañoo jàngal ne l'islam c'est la religion de la soumission mooy diine jàmm tamit l'islam boobu nag ñu koy dund di ko pratiquer suba ak ngoon guddi ak bëccëg dëgg-dëgg niñ ko war a pratiquer suñ ko defee jàpp naa ne dinañ am jàmmam ndax ndimbal na ca fekk loxol borom borom xam-xam ba dafa wax ne xel nanguwut yow nga ne yàlla nga bëgg di noonoo mbindeefu yàlla yi te waa ji dafa waxoon ne ku yàlla bind rek bëgg na la ndax bëgg la njëkk bind ci mbindeef xel nanguwul tamit nga ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sa royuwaay moom nga bëgg di noonoo am toppam c'est une contradiction xel nanguwul nga ne Cheikh na Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu mooy sa sëriñ ci tarixa bi ngay noonoo am toppam contradiction la xel nanguwul nga ne Cheikh Ibrahim mooy sa yoon mooy saahibul fayda ngay noonoo am toppam xel nanguwu ko ba ci ki nga bokkal mu xadam saa yoo noonoo moom rek war nga vérifier sa xol ndax mbir mi ci yow la wala du ci moom wala ci moom la te waruñ naxante résultat pour mu am ci dëgg rek lañ ko mën a am borom kii doon le modérateur monsieur Ndiaye wax na fi léegi ne Seydina Omar radiyallahu taala anhu wax na ne dëgg suufeel ma te néew na bu mu amee moo ma gënal fuuf fen yëkkati ma te néew na bu mu amee tubaab yi sax seen développement ci dëgg rek lañ ko teg liy doxal machine yi di dawal gaal yi di naawal avion yi ci première loi fondamentale de la dynamique ci la jógee te loolu aarifu billaahi bu ko déglu seetantal ko dafay xam ne du wuutewul dara ak laa ilaha illallah mooy rien ne se perd rien ne se crée tout se transforme rien ne se perd rien ne se crée tout se transforme parce que créateur bi kenn la yàlla moo bind te bind na ba pare kon yow li la dese mooy transformation transformer rek nga mën yow transformateur nga mais vous n'êtes pas un créateur loolu sax moo tax ñi nga xam ne ñooy artiste léeg-léeg ñu ne kii créateur la kenn mënul nekk créateur lu dul yàlla matière première yëpp moo ko def waaye yow transformer rek nga ci nekk nous ne sommes que des transformateurs kon nag nañ jéem a transformer loo xam ne lu baax la donc loolu dañ ci invité nit ñi te sunu xalif bii di Cheikh Ibrahim toujours loolu lay wax man dama jàpp benn kàddum mu wax ne nit dina def mbir lu mel ni bàkkaar sax mu ne yàlla baal na ko bu yàgg yow nga topp ci rek
bët bu set nga koy gëstu rek di ko fàttali ko te yàlla baal na ko bu yàgg. loolu bokkul ci tolérance. donc moom ku ko déglu le représentant du maire de Kacoor wax na ko c'est un discours universel ñëpp la mën a waxat ñooñ diine ñooñ tarixa ak ñooñ faydu ñëpp ku ko déglu di nga ko mën a déglu bu baax. te loolu tamit sëriñam ba idolam ba di Cheikh Ibrahima Mahmoud Diop noonu la doon def bu demaan ci bitim réew ñëpp ko mën a déglu ndax discours am dafay porter ku ci nekk ak sa niveau di nga ko mën a dégg. ñu ngi jéggalu bu baax nag doléance yi ñu wax ci sama dëkk bi di Taïba monsieur le préfet ci sama fii laa dëkk nag monsieur le préfet même gan laa fi nag mais fii laa dëkk kon nag courant boobu buy jaar moom nay yegg si Taïba. Je sais que pont bi le maire est en train de faire des efforts ça je le sais ñu ngi ci waxtaan aussi mais mbirum état dafa xaw a yéex waaye nañu def ñaan rek su xol yi nangoo ñu nekk benn dégg